ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalanteeg sunu bokki jullit yëpp ñu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah te di bàyyi xel bu baax a baax bis buñ dëgmal boo xam ne kenn du ko wallaay moom la alquran di wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila allah kenn ku ci nekk ñu taajal ko ci kanamam lam am loolu yow mën a xam nga tere taxawee kenn ku ne lam yóbbu moom lañ koy peeseel bu yóbboo gerte bu yóbbee sëb bu yóbbee dugub suñu borom mi ngi ñuy wax ne it bis boobu kuñ wërale say yëfi bopp lew na la doom léeg-léeg nit bëgg lool ñi ko yéene jàmm ñëpp bëgg waaye léeg-léeg ñu wërale ko la mu moomal boppam muy ñaan yàlla mu soreli ko ni diggante penkook sowu soree yannoon ci yàlla musal yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida bis booba ca la yàlla di wane jaam bi ba wan ko loo xam ne fàtte woon na ni mas na caa jaar wala mas na ko def misaal ma mooy léeg-léeg nit génn ci ab film vidéo sol ca mbubb moo xam ne fàtte na ni amoon na mbubb mooma sax gis ca ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg moom lay wax ne yunabbau l insaanu yawma idin bi ma qaddama wa axar bal il insaanu ala nafsihi basira mu mel na nag ku ñuy fàttali bis boobu ci biir weeru koor ab soññee lay tekki xam ne weer wi tuutee ci des goj boo xam ne yetti wuum la am yaar ya ferenciku wala firinciku genn des fa génn ko gay léegi tey mu toqi fekk ay moroomam ci guddi yi ak bëccëg yi kon boo képp koo ci xam ne lam nekkoon ci biir weeru koor wi fan yi weesu ba ñut ku ko fa fekk mu di ko def ba ñut ku ko nettali ji ay kilifaam ndax xam ne yoon waa nga noonu nag gaaw ndax li ci des bëreetut waaye koo ci xam ne nag def na ci benn yoon loo xam ne bëgg kenn ku ko gis wala ku ko nettali ji na tegg tànkam te tuub delluwaat gannaaw fexe ba li des ci fan yi mu dab ko ci muy fan yi nga xam ne ci la ñuy dàkk di tàndale guddi googu suñu boroom tudd ci alquran tudde ko laylatul qadr inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr ba saar wa mooy la ko jeexal mooy tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xata matlaci alfajr am na feneen fi muy wax ne alquran moomu inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka soxna Aïcha radiallahu anha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis boo xamante ne wóor na ma ne mooy laylatul qadar ana lu ma cay ñaan yàlla mu ne ko del wax waxee rek allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla yaway jéggalekat bi ku bëgg ku la jéggalu nga jéggal ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma yàlla nag ma jéggal kon fan yu néew a ci des yoo xam ne kenn ku ne mën na caa daje ak laylatul qadr su fekkee guddi ku ci nekk jàpp na ni moom la li des ci weer yi moom ca lay nekk moom la ko weesu na waaye li ci des moom su ko ci dàkk it am ko ci mën na caa des bis ko yàlla nañu ci yàlla dajaleeg moom bu loolu jàllee it ñu xam ne am na leneen lu ñu gàll ci catul weer wi loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gàkk-gàkk yi nit ki defoon ci biir weeru koor wi te yëgu ko ba di ko tuub su ko jooxee
mën na koo setal wicc koor ga dem set wicc muy ñi naan muurum koor ñi naan muddum koor lu wér la nag lu jële ci yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Omar ak ñeneen ñu bari ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàll jullit bi moo xam muy góor walla jigéen mag walla ndaw moo xam muy koo xam ne moomam boppam ak koo xam daane ci ay yoxo nu ñu koy génnee kenn ku ci nekk bu demee ca waroom xam-xam yow dëkkal danañ ko leeralal ba mu leer ko nañ bokk yi tollutuñ jamono yoo xam dañuy dem fa suñu borom nag xaw ma woon mu doon aw lay xam yomb na lool léeg-léeg nit xam ba xam loo xam ne sax bëgg ko woon a xam te laaju ko kenn waaye jamono moo ko nargañ xamal ko léeg-léeg mu neex ko léeg-léeg du ko neex muurum koor moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne day fóot koor ba mu set wicc ya ca nekkoon ci ay mbóorant ay mbóosóor bu ko nit ki génnee waaye nag am na bu ñu ko génnee nu ñu koy def dañ koy yóbbu ca fa ñuy sotti mbalit ma waaw wala déedéet am na ñu ngi koy jox ñoo xam ne day fekk soxla nañ ko lool ba bu ñu àggee ci bis ba nga xamante ne ñépp dañuy génn ca pénc ma di sant suñu boroom su boobaa it mu mën a sant suñu boroom nit ñëpp ñiñ koy jox mooy ñiy jox azaka innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha ba mu àgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne joxe na ko laata muy dem ci jullikaay ba di julli ji defe na ko nañ ko sante woon su négee ba ñëw nag door koo joxe def na lu baax waaye wuute nag nañ ko digale woon da ngay dégg ci jullikaay yi ñu naan bu leen fàtte muuri koor yi te fekk joxe muuri koor weesoogun na daanaka saxaaba yi ñi ci ëpp nee nañ daawuñ nekk sax bay dem ci jullikaay ba joxe ko waaye buñ ne koor gi des na ñaari fan wala ñetti fan te lañ koy tàmbalee jox ñañ ko war a jox su ko defee ñu mën a waaj ñi ñëpp suñ jógee ca joxe muurum koor it la nga xam ne mooy mandargaal njeextal koor gi mooy julli ci korite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def balaa génn di julli ci korite jëfandikoo ay doomi tàndarma ba aw yaramam ci saayir yëg ne tey du bisub koor mu soog a julli ci bu kenn wut ak njàmbaar di ñeme lu koor xëy na ngëm mu dem julli ji ba ñëw door a dog su ko defee def na luñ ko digalul lañ ko digal mooy balaa xëy dem di julli ji mu dog mu xëy lekk suba gi ba ñu xam ne ba biiram bi ak yaramam bi xam ne tey jii du bisub koor du bisub doonut bokkutut ci koor gi Anas ibn Malik nee na rahimahullah wa radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xëy julli ji korite te du dafa sex ay tàndarma benn mu doon ab tàndarma wala ñetti doom wala juróomi doom lu tóol mooy loo xam ne boo ko séddale ñaar dana des benn juróom boo ko séddale ñaari nit bu ñu amee ñaar ba noppi benn bi danañ seet duñu ko def waaye it ndokkeelante gi ñu def ci biir bis bi it am nam njàngale Jubayr ibn Nufayr nee na saxaabatu rasul radiallahu anhum daanañ def buñ tasee ci bisub iid kori gi moo gën a jege daanañ waxante daal lu baree bari taqabbalallahu minna wa mink barakallahu lana wa lak yal na la yàlla nangul te nangul la yal na yàlla barkeelal la te barkeelal ma lu barkeel nag bu dee lu néew léegi tey mu bari su dee lu bari mën na faa yàgg kon boog ñi ngi ñaan suñu boroom fan yi nga xam ne jàll na yàlla nuñ ca wuutu luñ ca waroon a def ko xam na nam koy def moo ne woon lu ci nekk am nag payam guñ fixé ba mu des koor
man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha mooy dañ ko fixé mooy ku yéene benn bu baax te jëf ko dañ ko cay tegal juróom-ñeent muy fukk bu ko yéene te jëfu ko ñu fay ko benn waaye nag nee na koor moom moo ko moom te moo koy fay asiyaamu lii wa ana ajzi be koor maa ko moom ji mu wax moom suñu boroom nag day wane tolluwaayu koor ndax moom lépp waaye bu ci tànnee koor ne moo ko moom boole ko ci lim moom koor du gone gu ndaw du gone kenn kon yàlla nañu ca wuutu lañ ca def ci ay rëcc-rëcc yàlla nañu ko raxasal ba mu set wicc mu dencal ñu ko fu yàq yëggul ñetti fukk yi mu doon nga xam ne ku ci wut njëgalu suñu boroom mën na ko defal yàlla nañu ko ci defal yi ci des muy gore ci sawara ba faw gore ci sawara mooy sawara du la gis doo ko gis yàlla nañu ko ci yàlla defal te gën a góorgóorlu ci des ci guddi yi bu baax a baax a baax a baax a baax te ñu ñaax ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ndaw ñu moytu sonn lool ci koor gi seen kem kàttan bisu kori ga ñu añ dem raxasoo ji foo xam ne fii fu yàlla tere la tàmbali nañ fa woote naan ku añ na nga raxasoo ci barab sàngam waay ku añ na dem raxasoo ca jàkka jullit subaar delluwaat ndokkeel mbokki jullitam jokk mbokk gi seete ñam war a seeti bu tusubaar teg fa jotee mu julli bu timis jotee mu kii te bu tëdd jotee mu reer tëddi bu xëyee liggéey te bañ a dem di reesal añub kore gi ci bii tànk bu jógee benn bi dal benn bi jóg benn bi dal kese di fa jaxasoo ak ñoo xam ne digaluñ ko mu jaxasoo fa ak ku mu fa wërta jaxasoo di fa xool lu mu wërta xool di fa laal lu mu wërta laal loolu nag day mel ne tabax ab néeg ba mel na nga bëgg nga jox ponkal martu ak brin mu tàmbalee toj yàlla ñu ci yàlla musal junj nañ ba tàyyi ne lu ci dem dem na rikk la dem nañ téye suñu làmmiñ téye suñuy gët bañ koo xool te tiit lool def ni ñu jëkk ña soxna Aysa laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya boobu suñu borom di wax ne wallazina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un lu ko waral ñoom def nañ li ñu war a def te nañ ko mane ñenn ñi yàgg nañ koo def ba def ko nañ ko war a defe toftal ca ay jooy lu ko waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la ko waral mooy def nañ ko nañ ko mën a defe ci ñenn ñi koy soog a tàmbali ñi ko yàgg a def ko nañ ko war a defe waaye la ñuy jooy mooy xamuñu ba xam danañ ko fekke waatam déet xamuñu ba xam yàlla nangu na ko déet te du dellu si waat kon boog rikk bu ko kenn reese la ji fenn fi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp